mbokk ñu topp ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am mbégte contentement bu baax a baax comme ni ñu ko waxee saa su nekk di seq ak Serigne Babacar ay waxtaan yoo xam ne dañ koy def ci li nga xamante bi moom mooy page bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu ko waxee nag saa su nekk Serigne Babacar dañu am mbégte saa su nekk di koy dalal muy ànd ak ñun ci ay waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci wàllu diine wala sax mu jëm ci wàllum ñaan ay mustuwaay yoo xam ne dañ koy daal di jëfandikoo quotidiennement wala sax ci li nga xam ne yàlla may na ko ci lool muy wàllum paj mu ci indi ay waxtaan yoo xam ne da ko ci def ngir mën a gindi ñi nga xamante bi ñoo doomu aadama yi ak ñi nga xam ne am na lu leen dal te ñu ngi koy sooxaale te xamuñu ko ñu mën koo xamee découvrir ko ci li ki nga xamante bi moom mooy à travers de ci Serigne Babacar Diop moom la ñu toogaat ak tey amaat mbégte bu baax a baax fas yéene seq ak moom waxtaan sëñ Babacar ñi ngi lay nuyu di lay bàyyi nga nuyu bokk internet yi. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xawnuka yaa muhin wa bika nasta'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli di nuyu mbokk internet di ñuy suivre yëpp ci di ñu topp suñu plateforme yi suñu page Facebook suñu chaîne YouTube ak suñu compte TikTok. jërëjëf sëñ Babacar am nañ mbégte bu baax a baax comme ni nga ko waxee tey nag ñu fas yéene waxtaan boo xam ne actualité lañ ko tuddee waaye actualité ci côté diine ndax ku ne xam na ne comme ni ñu ko waxee tamit waxi borom xam-xam yi actualité la léeg-léeg bu jugee waaye tamit ay borom xam-xam ñoom ñooy daal di daagu ci penc mi daal di koy mën a waxtaanee kon actualité bi day nekk actualité boo xam ne exception lay doon ginnaaw ay kàddu yoo xam ne dégg nañ ko ci benn sëriñ bu mag mu farewoo ci yoonu murit daal di yëkkati ay kàddu yi nag mu mel ni dafay daal di laajte ana yoonu sëriñ bi ndax mi ngi dox wala ndax maarifa la ñu soxla wala lu ni mel ba sax yëkkati ci ay kàddu de moom mar na lool waaye daal xam naa ne sëñ Babacar dinañ ko laaj mar googu xaj na sëriñ bi lan la ci jublu taalibe yi tamit am na ci ñoo xam ne mar nañ loolu tamit lan la ci jublu ba loolu tamit mu yëkkatiwaat ay kàddu yoo xam ne am na ay répliques yoo xam ne daal dinañ jóg ñu daal di koy tontu ci lu ni mel loolu tamit nekk loo xam ne lu ñu aajoo waxtaanee la ci penc mi ndax leen lu nekk mën na dolli nit xam-xam ndax waxtaanee borom xam-xam yi moom seeni kàddu toujours boo koy daal di koy waxtaanee dina génneyaat li nga xamante bi moom mooy xam-xam borom xam-xam buy wax day dimbali ki nga xamante bi moom tamit mooy borom xam-xam ci yoolu la ñu fas yéene waxtaan ak sëñ Babacar tey bu ñu déggee genre kàddu yu ni mel mu mel ni am na ci ñoo xam ne comme niñ ko yàgg waxee diine dafa nekk loo xam ne dañ koy toppee ci alquran ak sunna kese am ñu jàpp ne am na leneen loo xam ne moom lañ war a mën a toppee li nga xamante bi mooy diine wala ñu toppee ko ab li nga xamante bi moom mooy ab sëriñ bu ñu déggee ci kàddu yi dafa mel ni loolu la mu mel ni am na ñeneen ñu jàpp ne waxi sëriñ bi kese doy na xam naa sax dañu ci andil ay addila yoo xam ne sëriñ bi moo ko wax xamal nañu ay kàddoom wala kay xasidaam yi doy na nekk na loo xamante ni bii dafay daal di jubal ak ki doon wax xaj na lan la ci jublu loolu lépp ay développement la yoo xam ne xaj na diñ ci ñëw bu baax a baax tey bu ñu la doon laaj carrément est-ce que ci diine sëñ Babacar dañuy yem ci alquran ak sunna rek wala dañuy dem ba jamono dañuy soxla leneen loo xamante ni bii moo ñu gën a mën a connecté loo comme ni ko gars yi waxee. waaw bu dee sëñ Touba moom yoonam dafay mel ni dafa boole mbooleem turux yëpp seen ay may dajaloo ci yoonam wi ndax li muy yaree taalibe muy himma rabbi asaaka bi himma wala rabbi bi dars faqat nga mu waxoon ca wootem ba nga xam ne himma moom dafa boole mbooleem kii jullit bi soxla lépp loo xam ne murit bi soxla na ko rek xamal ne mooy jullit dëgg al muminul xaq himma ca biiram maanaam lépp rek luy jubal murit bi di ko àggale di ko sellal di ko jegaloo borom bi mu ngi ca biiram léegi bi mu liggéeyee daa di ñaan boroomam itam ne ko waccal kalaami rashidan wa mursida na nga def sama xasida yi di taxawee cheikhu mu rabbi maam day jubal nga gis ni xasida yi mel ci defar nit nga xam ne nit ki mën naa dem ba am cër yu gën a màgg te fekk ne du ko amee fenn fu dul ci xasida yi ndax tey nit ku yemee rek ci liggéey jaamu yàlla ak jàng ay xasida
te it jàng bi mu koy jàng itam mu bañ ko yóbbu ci muy yóotu ay cërëk di woote waaye maqaamaak nga xam ne koy jàng rek li wàcce laay taala ngir jaamoo ko yàlla ak ngir dab ci ak am ci ngërëmal sëriñ bi dina ko am te du jaar ci mbooy gi ndax bëri na tey koo xam ne lijjanti mbirum baatin tax na mu daal di jeng daal di jaaree ci mbooy gi ndax fi mu ne koo gis rek mu ngi woto xam yàlla ku bëgg ami taalibe rek boo defee géew ci xam yàlla nit ñi topp la te loolu dafa am ay risque nga jàpp voilà te boobu ñu ci ëpp maanaam suubaay du baax d'accord ndax yonent bi saa salaam liggéeyam mat na ba amul luñ ci mën a dolli Sëriñ Tuubaa itam liggéeyam mat na ba amul luñ ci mën a dolli ndax yonent bi muy door di woote nga daan gis ne daana wax aslam taslam ku soobu texe ñii ñëw mu leen di jox laa ilaaha illallaah di leen ci tarbiya ba mujj yàlla wàcce ci moom julli woor na te asaka aji màkka weeru koor mu nekk loo xam ne dafa gàllu ci kaw loosu mboolem jullit ñi fi ne bu nit ne man léegi damay taxaw rek ca taxawaay bu njëkk ba yonent bi tàmbali woote te fekk boobu lislaam matagul bu boobaa maanaam lislaam du mat maanaam lislaamam du mat mën na juum ndax bi ko yàlla yónni heure bu wooree defar révélation xam ne nangam ak nangam war nañ ko ko révéler da koy daal di révéler ba lislaam toll fi mu toll mu jógee fi lislaam di ko ne dox ay saaba ay xalifaam muy xulafaalu arbaa ñoom bu ñu ñëwee kenn ku ci nekk am na liggéey bu mu fi def boo xoolee jumaa yi fi mu egg na fépp lislaam àgg fépp te bi fi yonent bi jógee soriwul woon léegi bu ne lislaam moom dafa yem rek ci nit ki di wax laa ilaaha illallaah comme fa ba mu koy woote boobaa kon fii mu agsi xam du fi agsi ak kon boobaa des daan soxlawu ay jàkkaak soxlawu ay jumaak soxla woon aji màkk ak yu nu mel yoonu mu tam noonu la fi ne bu fekkee ne njëlbéenu woote bi murid dañu yem rek ci sóobuwaay boobu fi mu agsi ni tey du fi agsi ndax fi ne maanaam yokk bu yoon bi yokku ak màggu màgg ak liggéey boo xam ne yàlla nangul na ko Sëriñ Tuuba ak it njabootam seen ak farlu ak seen ak góorgóorlu moo tax fi mu agsi ni mu agsi fi maarifa dañ koy wax rek mais maarifa mënoo ko génne ci charia mënoo ko génne tam mënoo ko ber ndax yàlla bu naan fattaqullah wa yuallimukumullah na ngeen ma ragal ma xamal leen xam-xam nit ki buy góorgóorlu rek di sellal jaamoom di nekk ci ay ndigal comme ni ko yàlla diggalee mu nekk ci bu góorgóorloo ci lool rek dana dem ba dañ ko ilham yoo xamante ne ni mun ko xamee loolu ci yàlla yenke wal ko woon ndax amanu bil xëy bi gëm lu fàddu dafa bokk ci ngëm yàlla ndax nit ki yaa ngi gëm àjjana mu nekk lu fàddu yaa ngi gëm safara yaa ngi gëm malaayka yi yaa ngi gëm aras gëm kursi yu fi ne bu yàlla bu doon maanaam bu yàlla bëggoon ñu xam yooyu boobaa du nekk xaybu du nekk loo xam ne lu fàddu lay doon d'accord boobaa ku judd rek day jàkkaarloo aras jàkkaarloo kursi yu jàkkaarloo sax yàlla kon bu ma la déggee duwul nécessité ci diine en fait déedéet ñu dañ ko war a xam ak yooyu noonu maanaam la ko sëñ Abdou Samad tontu mooy tontu bi am solo ne ko ndax murid maa ñi nga xam ne ay ñoo nekk ci ay kuréelu xasida da nga leen gis maanaam boo leen gisee doo leen xeeb ci seen toogin doo leen xeeb ci seen colin doo leen xeeb ci ak mbóosóor koo ci gis sëñ benn nekk ci xolam bu xëyee su liggéeyam ak jàng xasida mooy métier am kon kooku bu defarul wala maanaam boo ne kooku amul mursit maanaam kon lan mooy ak njub te muy lépp lu mën a doon jumtukaay yi nga xam ne jullit da koy soxla juble soxla mooy istiqaamatu d'accord mooy objectif bi nga xam ne moom la yàlla waxee woon sax ne ragal yàlla moom la ñuy rawante voilà d'accord objectif yëpp mooy istiqaamatu maanaam nekk ci ndigalal yàlla yi bàyyi terrain yi
liggéey jaamu yàlla. d'accord kon bu ma la déggee tey est-ce que mën nañu dëppoo ñun ñëpp que ne kon li nga xamante bi mooy mbindi sëriñ bi bon te mu référé wu ko ci alquran ak sunna bon doy na li nga xamante ni mooy ak njub en fait jarul gestu leneen en fait. doy na sax ndax moom bu doon ne tey lu ñuy lekk la dañ naan bu doon ne cere la dañ naan dugub ji bàyyi nañ ko soq ko wal ko mooñ ko kii ko tay ko nga xam ne murid day ñëw rek daal di koy jël consommer jëfandikoo léegi nag ñu bëgg a oote bëgg ñu leen topp danaan di def yu mel noonu maanaam fexe ba gëmloo nit ñi ay xeetu xalaat yu bees ak ay gisin ay pays sàngam ak martaba sàngam ak may sàngam ak ay xalwatoog yooyu sëñ bi nee na ay xasidaam dana àggale ci lu dul xalwa ne nit ki bu taxoo rek bu sellee maanaam te du am lu ñu ak kibriyaaw du rëy du bëgg daraja tey du ko def rek ngir ñu ne aka mën a aka jàmbaare da koy def rek te yàlla tax amul benn cër boo xam ne julli dina ko am xanaa lu dul nekk yonent wala nekk saaba waaye lu ko may lu dul lool rek mën na ko am mën na ko jegele yàlla mën na ko may maarifa maanaam dem ba nga xam ne suñu borom da koy xamal ay kumpa mën na ko itam yéegee ci daraj yi gën a kawe ba nga xam ne la mag ña xamoon ci sëriñ bi xam ko ci borom bi xam ko ci seen bopp dana ko mën a xam moom itam. d'accord kon man mooy bu ma bëggee tënk li nga wax rek c'est-à-dire bu dee dégg naa ko bu baax mooy boo toppee ci xasida yeeg jàng beeg ragal yàlla bi ban nga dem ba loolu noonu ñu junju nit mën a dem ba am ko. waaw loolu parce que maarifa boo xoolee waa ji doon wax sax naan dem bay sax di doye dal alxuraan soo ko waxee daan la maarifa laa wax moom booba jàpp na ne moom fi ne kuy àgg moo la gën a àgg. d'accord jàpp ne est-ce que du buntu boo xam ne des fois kon comme ni nga ko tijjee woon dina am ci ñoo xam dañ ciy dugg danañ ci tono woo mais am ñoo xam dañ ciy dugg tamit dinañ aw ci mbooy gi. maanaam li ciy dugg di jaar ci mbooy gi moo fuuf ñu si gindeekoo. ok ndax dik tey boobu la nga amoon ci lu baax di ko def buñ la ko bàyyi loolu lan la ñuy teg sa loxo. yow yaa ngi julli yaa ngi naafila yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi jàng xasida yaa ngi siyaar gaa yu baax yi léegi yow suñ la nee loolu nga nekk lépp baaxul ndax amoo mursit léegi gëmloo na la am na beneen xeetu xam-xam boo xam ne moom nga war a xam pour mën a am cër léegi rek dèjà ba nga bàyyi bañ la bàyyi loolu rek lañ la sàng la seytaane fëx ok waaw ok am na solo muy loo xam ne yaakaar naa ne buntu bu yaatu la kon lu jara seetantal la wala xam naa fi ñu koy jeexalee mooy bu dee jar na ko te parce que yaa ngi wax sànq léegi du nécessité ji diine bu dee jar na ko kon ba nga xamante ni bii nit war na ko mën a uti kon c'est sûrement dina am sëriñ boo xam ne kuy jotu la koo xam ne dina ko dimbale lool ba du aw ci mbooy gi. xam nga moom laa la wax maanaam ruuxu jaami nokki jaami ni mu toll yoon yi àggale ci yàlla noonu lañ toll maanaam tey ci Abdul Xaadir Jaylaani sëriñ bi xamal nañ ne àgg na ci yàlla bi muy ut yàlla dafa xool buntu yëpp gaa yi yàlla rajaralew ci bi mu ñëwee ci buntu toroxlu maanaam mu jaar ci ba àgg ci yàlla te bu dee tey nit ñoo am na ñoo xam ne salaatu ala nabi ci leen jàpp ba suñu borom yéegaleen ci daraja yu gën a kawe am ñoo xam ne maanaam ci naafila dafa bëri maanaam yoon yi nga xam ne day àggale ci yàlla moo bëri sakkan yoon yi àggale ci yàlla bëri na sakkan na objectifu jullit bi warul nekk rek ci maanaam xam lan mooy ay maarifaak wala xam lan mooy philosophie wala xam lan mooy yu mel noonu li ko gën a war a ñor mooy nu muy def rek ba mucc na am mooy imtisaalu bi amrika maanaam li ko yàlla digal na ko taqoo lam ko tere na ko bàyyi na xam tam na am tawxiid na xam nan lay kennale yàlla ba du ko bokkaale ak dara fi ne ni nit ki bu muccee ci bokkaale yàlla rek xam ne nan lay kennale yàlla ba du ko bokkaale rek
maanaam nekk ci ndigalal yàlla rek amul kenn koo xam ne dina ko mën a téye nekk ku baax. am na solo bu baax a baax muy loo xam ne yaakaar naa loolu la yàlla waxoon sax ci aaya ba ne dinaa jéggali bàkkaar yëpp ba mu des ku ma bokkaale am na solo bu baax a baax ci pàttaliku googu nga xam ne sëñ Babacar yaa ngi ñu ko doon pàttali ci li nga xamante ni bi buñ koy dégg ci sa waxtaan que ne du nécessité kon loolu nga xamante ni bi ñu ngi koy junj mu am ci li nga xamante moom mooy diine objectif bi mooy nit ki ragal yàlla aussi mu mën a def digle yi bàyyi tere yi ginnaaw bu mu defaree li nga xamante ni moom mooy tawxiitam bi mu yaakaar naa muy loo xam ne tënk na lépp te loolu yaakaar naa moom la yonent bi andi woon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ Babacar ci waxtaan boobu ak laay biir yooyu nga xam ne daal di ñu koy yeggee ci waxtaan boobu nga xam ne wax naa ko sànq ab actualité la woon boo xam ne actualité diine la du ñëpp ñoo ci mën a waxtaan mais borom xam-xam yu mel ni yow daal di ci ñëw gindi ci ñi nga xamante bi ñoom ñooy askan bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax.